gërëm yow. ku jur li pardon soxna si. ça va. looy def sama biir salon. kaaw laay seet. pardon. ma ne kaaw laay seet. mais sooy seet kaaw doo dem fekk fa yéen cuuj fa ngeen nekk di lekk cox beneen salon bi nga xaar ko fa sama biir salon privé sama wetu chambre à coucher fi la teg naan la nga naan kaaw laay xaar pardon. xam nga lu ma bëgg jugal bëgguma coow nga dem fële man duma fi indi les enfants de la rue ñoo tegal ma leen fii jugal nga dem sa yoon. musuma bouger. pardon. ma ne musuma bouger. ah waaw. doo génn. kaaw bi may installé fii. waaw su ñëwee bëgg ma changer place mu yëkkati ma yóbbu ma feneen fu ko neex mais tant que ñëwul fii laay toog bouger ma centimètre. ok j'ai compris. non mais kaaw chaque jour mu def délit mais bii nag dafa ëpp waaye nii la nag parce que mat su xamee ne mook doom ñoo bokk ndey ak baay faaw ñu ànd ndax déjà rek kaaw moom ngay wax amul benn ambition benn avenir xam nga ka lan la may jox nag bi nekk ci fromage la vache qui rit ne xàng-xàngaaral bañ faa jóge istati boppam yow nga ni yaay dangay jaay xaw ma l'intellectuel di wengal sa gémm gi ne xaj bu sex ku dugg tàng man dama leen a lijjanti est-ce que doo jóg balaa maa gën a tàng. musuma bouger. décidément yow kaaw li mu wax lépp am na lu mu bàyyi. yow nii nga mel kon. ah kaaw jox naa sama CV. ba mu mot sëkk. ok wax naa la damay naan deret waxula yooyu yëpp kon dafa bàyyi dafa sedd. mais am na lu mu bàyyi yow. ah ok wax na la aussi damaa toj mbul toj làmbaay dem Pologne àtte tubaab ñibbi Sénégal toog di sëy baay. mais man j'en ai rien à foutre. oh gros mot oh foutre. gros mot mineurs yi da ngeen def vëpp pare foofu ne ngalañ. loo xalaat rek danga koy jël ma. ok jayi jël seen sum-sum doo leen jël bu dëgër di sum-sum bu ñàkk fayda bi ngeen jël ñëw bëgg maa yam. yëpp laay jël. ndeysaan doo xam ki nga jàkkaarloo mooy kan am na am solo waaw toogal dégg toogal amul solo toogal jël sa temps fekkee da ngaa yor benn tamit mën ngaa taal en attendant nga xaar sa nawle ñëw ci biir kër gi amul solo toogal dégg oh. wala ak sa ndawaay nga mel ni nëx. mais non loolu yëpp teewlul yow waxal la sax daal instant yii nii non kaw moom c'est des problèmes mais yow zéro kii stress ah bébé ñëwoon ah. mon père. yaa ngi ko. tout ce temps pour moi merci beaucoup. ah yow yaa ko moom nag. en tout cas merci. te nee li ko jar moo ko jar waaye li ko jarul boo bëggee ba mu jar ko da ngay mujjee daal di sonn rek. waaw. mon cœur est-ce que xam nga ni sa tante bi fii la jóge léegi. man sama tante fii la jóge. lu mu waxul da koo fàtte. waaye du yow xam nga ma. waaw loolu moo am. ñu ngi génn daa daw. doon daw. xanaa xam man loolu am naa confiance boobu ci yow. li ma ko yàpp yëpp. bébé xanaa xamoon ne man kooku daf maa jaaxal. kooku man lay bañ a teg bët te li ma gën a métti ci moom dalay romb di filaale di mel ni Fatmagul fu nekk mu bëgg faa baraj. mais yow du xam nga ma. waaw man xanaa xamoon li tax ma teg la fii réccuwuma ko. li ma ko wax yëpp. xam nga li ñuy wax naa man su ma la gisee sama xol bi day sedd guy te ci biir moo dàq lem ak meew. c'est clair. rawatina nga dama reetaan rek jàkkaarloo ak man. jeex na sama xol bi sedd guy. man di lay bëggal moom may bëggal. c'est pas clair. lenn daal la mën a wax sama diggante man ak yow dana mel ni ndambe banaana bu ñu dikkee. c'est que say terme moom may daaneel man. ah maaleykum salaam. ah waaw papa. na nga def. waaw maa ngi nii. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm. alhamdulilah. waaw kii moom sama turandoo la. ça va na ngeen def. na ngeen def. na nga def ça va. ça va. alhamdulilah. ma dese ça va. na nga def. ça va bien. ah sant bu baax. man ma gère. waaw yegg si yegg si. man ma gère na ngeen def. bientôt madame. ah bientôt ça va. waaw. yow nag kaw tey da ngaa rafet de. ça va les bien les venus. ça va bien. na ngeen def ak coono. alhamdulilah. yéen a ngi ci jàmm. da ngaa nice de. alhamdulilah. ça va. bien merci. ça va lii lan la nii bosal. ak a bëgg bosam. am na jox bii. waaw na ngeen def.
Oui, ça va. yaa ngi ci jàmm. ça va bien. C'est lui ton nom. waaw kii waaw mooy sama turandoo waaw waaw mooy sama day laaj ndax yaay Ah oui, oui. Waouh, c'est moi le mine de les turando de lui. Oui. Monsieur, vous vous appelez comment? ah Vous vous appelez mu comment? ne noo Noo tudd tudd? moom mooy ah dërëm gaajo maay bàyyam maa ko jur tuddee ko kaaw maay lépp maay bàyyam de sama D'accord, oui. sama futur beau-père. ok, Wow. d'accord. Oui, oui. na nga def Ça va? Et là-bas à France, ouais, tout papa. va bien. Oui, ça va, ça se passe. Tout c'est normal. Lui c'est mon fils de mon l'ami. waa papa comme ni ngeen ko gisee rek kii mooy sama bébé limonade ah limonade loolu moo waral mu def nii rek ñuy belli belli Ah. benn belli Ah, belle. waaw Waaw. moom nag boo gisee li tax ñëwoon fii nga xam ne mbëggeel daa commencé sax comme que njëkkoon naa teg benn projet yàlla dogal projet boobu daal di échec Waaw. comme man ni ngeen ma ko waxee rek te yéen rek laa am te du ngeen ma wax dara ma ciy dellu ginnaaw dëgg la loolu moo tax nag mu ñëw présenté leen ko yaakaar ngeen xoolaat ko comme da ngeen a mën a diagnostiquer doomu aadama technicien yaa ngi waaw toog dëgg moo tax ma indi ko pour ngeen diagnostiquer ko waaw waaw Kaaw. bu ma ko jàppee ba ba ko dee Dërëm. Gis naa ko yàgg na. maa la ko wax Bi may dugg si biir kër gi rek laa ko def de la diagnostiqué. Mais kale bi biir bi baax na biti bi baax na. macha allah Ah. Baax na lépp a ñam la normal. waaw Waaw alhamdulilah macha allah boo fi nga teg sa loxo. bul ko bàyyi maa la ko wax. baax foofu la. waaw sa turandoo di bu nee la baax na rek baax na baax na waaw. ay foo ko xamee Bon, comme il vient de le dire, on s'est connus sur Facebook. Ko Facebook. Voilà, on a échangé de numéros. De numéros. Voilà, et j'ai décidé de venir au Sénégal Kaaw pour bien mu le wax connaître et après, waaye loolu daaneel ba pare voilà, c'était ça, on s'est connus sur Facebook. Après, on a échangé de numéros. Par la suite, on a échangé sur WhatsApp. Du coup, je suis venue au Sénégal pour mieux le connaître et enfin qu'on puisse se marier. Voilà, c'est ça. waaw waaw papa xam nga maanaam moom suñu diggante mën naa ne la mbëggee la voyage la waaw mbëggee la voyage maanaam ci gàttal ci Facebook bi la nga xamante mu jox ma numéro WhatsApp am ma jox ko sama WhatsApp ñuy pelloo noonu maanaam daal mbëggeelu internet internet moo teg lépp a net. ci internet nii la nag nii la Kaaw vraiment je suis très content de toi jël nga sa tànki baay de man de Kaaw boo dugguloon ci ceeb bu sew bi ah boo dugguloon ci ceeb bi sew bi ma jaaxal la bi ma jaaxal la waaw waaw ceeb bu sew bi ci Kaaw billaay gis nga ñun bu nu dee ceeb bu sewee nu rey kii nga jël nii kii la bokk wute naa ko fa gis nga comme lapin. turandoo kooku moom paccaxal leen rek bàyyi ko muy tàkk bii baax na bii normal sa size la. xam nga ceeb bu sew bi ndeysaan dañuy neex a fowee ñoom da nga leen di téye rek yoo nee na rek waaw waaw macha allah yow daal te moom boo ko gisee nii ay tëstanam duggul ay tëstanam génn na macha allah nitu wërsëg la ay ŋaamam ubbeeku wunu macha allah boo ko gisee laf cat waaw laf cat tax dal nga si ngay loolu xale yi wax dal nga si. ay yani xeet. maa gis nga ay yani xeet waaw ci ay yani xeet googu yal na leen yàlla may ay yal na leen yàlla may ñetti seex dërëm o naate mbim jungo makko naati e nder poset jungo makko di wax rek nga de ndeysaan dërëm normal nga mbim normal gis naa ko de wala ñetti la xawma ñeent yu dugg si kii ndeysaan bul dugal poche wala naati e nder poche oui toi là franchement nous sommes contents nous sommes très contents oui et puis là-bas à France nous sommes validés tout ça normal waaye tey ne ko tey ma defal ko lu ko kenn musul defal barki tey ma defal ko loo xam ne musuma ko defal nit yaa ma ko jaral ak moom ndeysaan macha allah dërëm tey ma def de baax na damay def waaw boo defee ma def kay damay def voilà mani Kaaw mu ndaw boo siggee ba mu yàgg gisoo li ngay seet sigil
sa morom sëgg ci mbir mi la tegal tànkal ci mbir mi la nokkal fele ci mbir mi la dagal gerefaas ci mbir mi la matal ba mu dag ci mbir mi la dooral ba mu ci mbir mi la dooral ba mu jooy lépp ci mbir mi la Kaaw moo tax gis nga bilaay Kaaw bugguma ci woon laal sax waaye faaw ma laal ci dangay laal bilaay faaw ma laal ci dangay laal ndeysaan yaay danga ci laal waaw faaw ma laalal sama doom dangay laal waaw faaw ma sonn waaw moo tax daal Kaaw mu daw nuurul nuur yow yaay bandi rek wala ar njaxel nuur